بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ñëw nag ci suñu numéro 16 ci silsila bi nga xam ne tàmbali woon nañ ko ci yi nga xam ne wahabi yi day mel ni dañ koo bëgg a féetale sëriñi tasawuf yi te buñ demee ci seen i bind mën na caa neel seen bi ni delluwaay mën nga caa gis lu mel noona tey nag ñu ànd ak geneen góor goo xam ne kenn la ci taalibe yi Ibnu Taymiya yu mag yi muy Abu Hafs moo taalif al a'laamul aliyya bokkoon na ci ñi nga xam ne dañoo jamonoonteeg Ibnu Taymiya dongom yi jamonoonte woon ak moom xam ngeen ne wahabi yi nag ku mel Sëñ Tuubaa bu ne qulubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaquuna ma ramo wala baaba xol yi nga xam ne bëgguñu ma ci njàqare la ñuy nekk duñ dajanteeg lañ doon sàkk duñ dajanteeg buntu ba wala shaqaau man lam yahwani qad kutiba te xëy di koo xam ne bëgguma bindees na ko ñu ne tàmbali lu ne ñu wax ko ca mel na ni sax am na ci ñoo xam ne dañuy àgg naa ñoom di bind ci téere naa seen sëriñ si ci boppam dañuy ragal loo taalibe yi mooy leen mbaa def loo xam ne neexu leen te moo ne day wax ju mel ni sëñ bi wax warees na koo mën a layal ci xadis ndax ginnaaw yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla nee na man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harb wax ju war a neex a layal lay doon waaye ànd ak loolu lépp nag naa neen lañ ciy wax ak yeneen wax yu ñaaw fii nag bu ñëwee ci seen sëriñ bii seen dongab Ibnu Taymiya bu mag bii nee na wa min azhari karamatihi annahu ma sumia bi ahadin aadaahu aw gadda minhu illa wabtuliya bi iddati balaya galibuha fi diinihi wa hada zahirun mashhur la yaxtaaju fihi ila sharxi sifatih nee na bokk na ci karaama yi Ibnu Taymiya yi nga xam ne ñoo gën a fés masee suta dégg kenn koo xam ne noonu nga Ibnu Taymiya mbaa sax nga wàññi darajaam nga suufeel ko lu dul ne yàlla nattu na la ay balaaya yu bari koo xam ne daal mas ngaa suufeel Ibnu Taymiya mbaa nga noonu ko masee suta dégg ku ko def te yàlla nattuwu la ci ay musiba yu bari te nee na kat balaa yooyu la yàlla nattu yi ci gën a bari ci sa diine lay doon nee na loolu nag lu fecc la loo xam ne siiw na ba nga xam ne sax aajowut di ko leeral ndax leer gum leer nga gis ne kon sëriñ bi fii lañ ko teg moom maanaam ay noonu ko rek wala sax nga suufeel ko nee nañ ku ko def rek yàlla nattu la te sax du la nattoo benn nattu de ay nattu yu bari la lay nattu te ci gën a bari ci sa diine lay doon nee na mësi suta dégg ku ko def te loolu dalul loolu taalibe Ibnu Taymiya bu mag bi moo ko nekk li ci buntu bi nga xam ne ca la doon waxtaane karaama yi Ibnu Taymiya ci téeréem bi ñuy tudde al a'laamul aliyya nga gis ne kon seen sëriñ bi kon moom kayabu di ko moytu ginnaaw moom suufeel darajaam rek sax mbaa wàññi ko mbaa yooyu rek moom mën naa indil nit natt yu mel nii moom defe naa kon kayabu di wax cheikhul islam wala nga di ko wooye xutbu mbaa yooyu comme ni mu ñëwee ci ñenn ñi koy wooye ci beneen dongaam bu ñu wax Ibnu Abdul Haadi ci téere ba yooyu defe naa moom la gën a yooyu daal waaye xam naa ne wala cheikhul islam Ibnu Taymiya wala saaxibul ihaata comme ni ko ñenn ñi wooye waaye mel na ni suufeel ko moom ndekete wóorul mbaa nga noonu ko mel na ni moom loolu moom xam naa kay bu di ko moytu